السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نوغي نيو اك سيار با مولم mbokki taalibe yi nga xam ñoo teew ci jotaay bi di rafetlu jotaay bu baax a baax di sant yàlla subhanahu wa taala nga xam lépp moom ndax bëgg gi ak jublu gi lépp rek moom di sant itam sëriñ si Abdou Mbacke ci jotaay bi nga xam ne moom moo ko sabab wax dëgg yàlla xéwal yi bari na te itam kaar macha allah suñu borom yokk xéwal yi baax te barkeel lépp yokk ngërëm yeeg tawfeex ak tey si yeeg yaay yëpp ci barkeel sëriñ bi di ñaanal suñu wasila di ko sant ak di gërëm sëriñ Mbacke Abdullah yàlla na ko yàlla may mu dund lu ko soob te yéen yi nga xam ne am na ko ci mboolem jaam yàlla yi suñu borom defal ko lu kawe njottam te lépp ñu ànd ko moom di sant yàlla bu baax ci wërsëg yi nga xam ne wërsëg lañu ko ndax li wërsëg la ci wërsëg yàlla yi nekkul ne ku ko bëgg a am rek daal koy am yàlla lay soob rek mu defal ko ab jaamam te dañuy sant yàlla bu baax nga xam ne jamono mi ni yàqu-yàqu ak li ngi doy waar lépp loolu suñu bëgg-bëgg suñu itte suñu bëgg-bëgg yëpp leen na mooy yàlla subhanahu wa taala suñu itte yëpp leen na mooy ngërëmal yàlla loolu lépp tamit dañ koy sant sëriñ bi ku sell ak sëriñ bi alhamdulillah buñ demee bay mën a xalaat yàlla di ko bëgg di ko jibal suñu cër di ci sawar mu gën a lépp loolu mooma bul woon ak mooma dañ xam dara ci yàlla dañ ko sax bëgg ba di ko jaamu ñu koy tala jaamu di ko sàbbaal loolu mu doon wax naan maa ngi gërëm sëriñ Tuubaa di ko sant ndax bu ma mënee wax baatu laa illallah moom mooma mooy ki nga xam ne moo tax xeex ko ba xeex ko jotee waaye tamit ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ndax lépp luñ xam ci yàlla wala ci rasulullah wala sëriñ Tuubaa mooma kon dañ koy sant baax di ko gërëm gannaaw buñ maanaam lim ñu defal daa màgg lool te itam daa rëy ñaare man nag samay kàddu dinaa koy faral wax ci bari fi laa koy faral di jëmee waaye loolu du mata sant yàlla ndax jamono yi ñuy toll kilifa rek daa jafe dama jël le kilifa bu ko mate te kilifa gi da ko mate ci saahir mate ko ci baatin nga xam ne moom noonu mu ko waxee ñu ngi taxaw ci saahir dina taxaw ci baatin moom dañ koy jële la waaye saahir rek koo xool da nga koy gis loolu mu naan seen tey ju ne tey mooy gën seen démb waaye seen ëllëg ju ne mooy gën seen tey loolu koo xool rek da nga koy gis te it nit ñi ànd ak moom di góor ci ndigal yi bàyyi tere yi ñëpp rek leer nañu ne ñu ngi dox maanaam jamono bu nekk ñu ngi nemmiku suñ xam doon leer jikko yi ñaar yi wax dëgg yàlla mi ngi koy bare ci ñun yu bari rek mi ngi fi woon waaye lu bari nekkatu fi jikko yu rafet yi tamit yu bari mi ngi ko wàccee ci ñun nga xam ne boo xoolee sa gannaaw ak sa tey day wute lool te fi nga nekk tey rek moo lay won sa ëllëg sa kanam nga xam ne kon lépp rek war nañ koy sant bu baax a baax xam ne sax mënuñu koo sant xanaa li ñu war rek mooy yoon yi nga xam ne ñu ciy woo ñu ci teete ñu nangu ko cay wuyu te mooy nangoo jëfe ndigal yi nangoo bàyyi tere yi te ñu xam ne maanaam doomu aadama amul ku dul yàlla loolu Sëriñ Tuubaa na lay sala naa siwaa amul ku dul yàlla sëñ bi wax ci biir doomu aadama amul ku dul yàlla te itam ni mu war a nekkee ci kaw suuf leen la war sopp mooy jaamu yàlla di ko sàbbal di jëfee ndigalam di bàyyi tereem mboolem yonente yi nekkoon ci kaw suuf lépp loolu lañ fi nekkee woon bu yonente yi jàllee awliya yi saalih noonu lañ fi nekkee ba ci sëriñ bi ci loolu nekk ci la ñuy woo loolu mooy li alquran naan wa'bud rabbaka hatta yaatika yaqin mooy jaamu sa borom ba keroog day dikk am suñ dund gépp loolu lañ ko war a jeexal sëriñ bi nag fàttali bi leen na ci lu am solo nga xam ne kon doomu aadama boo xoolee juróom yooyu ñooy ay noonam te noonu yëpp maanaam seen itte yëpp mooy rotal la ci kër soxam wal iyaasu billah muy bakkan bànneex adduna ak seytaane ak nit ñi nga xam ne kon doomu aadama boo xoolee benn soppe dama la muy yàlla te képp ku la bëgg sax sëñ bi dax ne képp ku la bëgg am lu tax bëgg la waaye yàlla mooy ki la bëgg saa intérêt waaw nga xam ne yàlla moom da la bëgg ngir rek maanaam moom moo la bind moom la te itam mooy sa lépp di ko doxal waaw nga xam ne yow maanaam da laa bëgg rek yërëm la di la taxaw ci zahir di la taxaw ci baatin yow sa lépp waaw nga xam doomu aadama loolu ni ma koy faral day waar la maanaam doomu aadama li ko yàlla defal lépp moom gannaaw maanaam yàlla nii nar a topp bakkanam ak bànneex anu seytaane fàttali ko yàlla defal lépp loolu lu doy waar la nii ñu wanee gannaaw yàlla
sànni fële ay ndigalam ba noppi sëgg ci ay tere noonu ci faalewul yàlla loolu day waar la nii te doomu aadama maanaam ku waroon a bàyyi xel borom la gis li ko yàlla defal noonu ko suñu wax ji fàttali nga xam ne doomu aadama yàlla day xëy ci moom di konte ci moom yoral ko léppam waaye doomu aadama gisoo nga xam lépp ci doomu aadama yi daanaka yàlla moom mbooleel ko seeni mbir waaye nag nit ñi sant yàlla nga xam ne am nañ ndaw loo xam ne yàlla ëndi lañu ko jamono bu nekk di ñuy fàttali yàlla di ñu delloo ci yàlla di suxal suñu xel ak suñu xol ak suñu ruy ci yàlla di ñu bëggloo yàlla di ñu jaamloo yàlla di ñu sàbbaloo yàlla di ñu xiital ci ndigal yi di ñu dëjlee tere yi nga xam ne fi mu nekk nii maanaam ndigal yi jamono bu nekk mi ngi la koy fàttali waaye di la dooleel ngir nga mën a jëfee ndigal yi tere yi jamono bu nekk mi ngi lay soñ ngir nga dëdd ko waaye tamit di la dooleel ngir nga mën a sori tere yi sëriñ bi moom maanaam li mu yor da cee tabe lool yéwén ci lool nga xam ne képp koo xam ne yàlla boole na la ak moom yow boo góorgóorloo lu tuuti tuuti boo defee effort da ngay dem loolu ko séentu ci ñu la nga koy gis nga xam ne fi ne yow mbiri doo ci dara waaye yow nangu war a jaar fi la sayxu bi jaarloo rek soo ko defee rek li mu bëgg a def ci yow lépp dana ko def ci yow li mu bëgg a dindi ci yow lépp dana ko dindi ci yow te sëriñ bi tamit wax na ci biir fàttali bi lu mat a bàyyi xel nga xam ne moom jamono bu nekk day fees dellu ci ay waxtaanam mooy bul joomale sa bopp dara ci yàlla xamal ne maanaam li gaay yàlla yi amoon mu yónanteeg awliya lépp luñ amoon ci yàlla yow boo jaaree fi jaar te wëccoo ko rek mën nga koo am ndax noonu mu ko waxee ci biir fàttali bi maanaam yàlla doonee yàlla yonent bi alayhi salaam doone ko yàlla Babacar noonu la doonee sa yàlla tey lam leen digal loo leen digal lam leen teral boo jaaree ci loolu jaar wëccoo ko rek mën a am lañ amoon ci yàlla loolu waxu la ko nii waaye da ko jëmbat ci yow muy pas-pas boo xam da koo def ci yow nga xam ne gëm nga ne yow gaay yàlla li ñu amoon ca yàlla mën nga ko am te yoon woowu la jaarale nga xam ne yow loolu leer nañ fi yow nii waaw leer nañ fi yow nga xam ne maam jamono bu nekk yaa ngi dox ci maqaamaat ak xaali waaw mi ngi koy suuxat ci yow te itam mi ngi koy roose jamono bu nekk yaa ngi gis sa tawhid ni mu yokkoo sa iman sa taqwallahi sa ixlaas sa ihsaan lépp rek yaa ngi koy gis loolu mat a sant yàlla la waaw nga xam ne maam jamono bii gindi ko rek daa yombul gindi ko rek yombul rawatina di gindi ko ci leeru yàlla rawatina ba nag soogu ci te ci dox waaye ñun yàlla dañu gindi ci bopp ñu gindi ko ci leeram ba noppi di ci dox ñu yëg ne ñu ngi dox ci leer gi te loolu lépp sëriñ bi moo ko def ci ñun yàlla na suñu borom saxal ci leer gi def ñu dëgg-dëgg ay murid saadi ba di say bëgg ci ñun lépp rek ma sëkk ci ñun saadi ci baate ci barkeb sëriñ bi di jégg lu baax nag ci kàddu yi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu